jëloon tey bëgg ko xayma bu yomb rek mooy ne sénégalais bu ne même liir yi danan fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA kër gu ne nga dugg fa bopp bu ne dana fay 900 000 loolu mooy sunu bor Sénégal bu dee këru ñaari nit lan xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay loolu mooy boru Sénégal loolu nag bi ñu ko xoolee li muy wane bi nu saytoo ba pare mooy ne bor bi nu waxoon ak bor ba ne li ñu gis mooy ne am na junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom junni ak juróom ñetti téeméer daanaka am junni ak juróom ñeenti téeméeri milliards yu nu nëbb junni ak juróom ñeenti téeméeri milliards francs CFA yoo xam ne kenn déclaré wu ko fu mu jógee mooy ne rek am na gaa engagement bu ñu jëloon ak ñi nuy seqal àdduna muy bailleur de fonds yi Fonds monétaire international Banque mondiale ñoom dañ lay wax sa budget comme yow da ngaa yori bor comme sa déficit budgétaire mën naa dem lu ëpp dayoo da ngay d'accord ak ñoom wax leen ne at mu ne lii laay lebi waaye nag boo leen waxee ne lii laay lebi il faut nga respecter ko weesu nan lan waroon a leb waaye boo ko bindee ñu gis ko binduñu ko loolu nag boo ko xoolee yemul rek ca la ñuy leb yi banque yi sax bokk nañ ci ndax ñoom i tamit lebal nañ gouvernement bi te kenn déclaré wu ko ci këyit yi daanakam bu fekkee ne li ñuy leb la bitim réew lu toll at mu ne juróom benn téeméeri milliards leb nañ ko te juróomi at yi dana ëpp dana bari lool bu dee la ñuy leb ca banque ya téeméer ak juróom-ñetti fukki milliards yoo xam ne leb nañ ko ci banque yi te waxuñu ko loolu li ko gën a firndeel déggoon ngeen fi coow li coowu gouvernement bi dañ koo bàyyil xaalis bu ne gàññ mu yokk ca dem lebi moom la ñuy wax surfinancement rapport audit bi li mu wane mooy ne surfinancement boobu mooy lan mooy ne daaw gouvernement bi dafa ne woon Fonds monétaire international réew bu nekkee ci ay élection dana jafe nga dem lebi loo mën a dundale saw réew kon nag da ngeen ñuy may ñu leb lu ëpp liñ soxla 2023 FMI ne leen naam ay ca mi ngi toll ci juróom benn téeméeri milliards ak juróom yoo xam ne Sénégal leb na ko ne da koy rënk ba déwén bu déwénee comme élection ñëpp a xam ne dana bari luy xew au moins danaa mën a fay ay salaire danaa mën a fay samay bor danaa mën a bi gouvernement bi ñëwee fekku fa dara mooy ne dépensé nañ ko daaw te nin ko waxee bi ñu xoolee fu mu dugg am na ci loo xam ne gis nañ fu mu dugg loo xam ne awul ci budget am na ci leneen loo xam ne ñu ngi saytu ba léegi fan la jaar li muy wane rek mooy ne coow li fi amoon yéen waa presse bi ngeen dégg ko ci surfinancement bi te am ñoo xam ne dem nan bay yàq lu ne gouvernement bi mënagul woon a wax ndax bala ngaa wax da ngay teg lépp ci yoon dem xool li ngay saytu waaye ban ko xoolee juróom benn téeméeri milliards yoo xam ne buñ ko bàyyiloon gouvernement bi yaakaar naa dana bari lu yomb defuñu ko looloo tax gouvernement bi mu ñëwee dégg ngeen fi coow ne danoo lebi ji nu ñuy def ndax danoo ñëw ne nu dencal nañ leen fi luñ fa fekkul kon nag il fallait que dëkk bi continuer dox ci la gouvernement bi dem lebi ba yenn journaux yi di wax ne ñun danoo commencé bàyyil nañ ñu fi yamuñu ca dancaa yokk déedéet fekkuñu fi dara ci loolu